ba am benn waay bu ma nii dama dégg ni mag ñi daan nañu tukki réew ak réew pour faj jàngoro jikko ma ni ko waaw fekk Sidi Mahamadul Haafid a ngi toog sama najaayu bopp ji wallaay yàlla dogal rek gànnaar ma am fa sama najaayu bopp yoo xam ne tubaarkalla dañu xaritoo woon ak sama waajur yi waaye ñi ceeb it ñoo ma jàngal alquran waaw mu ni ma daal sëriñ bi dafa am lu ñu yar ci sunu famille mu ni te sama yaay ko daf nuy wujjale ba fi mu ne ñun ñëpp ku ne morom mu wujj la ko jàpp ma bëgg a xam man réew lay dem pour ñu fajal ma ko ma ni ko Sidi Mahamadul Haafid ba ngi mën na la ko fajal lu taxaw sax mu defee ni daf koy bindal saabara wala daf koy takkal téere mu ni ko del jàng suratu Yuusuf te di ko teeylu di ko teewlu waaw rekk waaw doonte benn yoon tous les 6 mois nga koy jàng te teeylu ko teewlu ko bu yàggee di nga génn ci kujj ndax mu ni ko kujj dafa rey xol te jullit ba xolam dee yàlla soxlaatul jaamam waaw kujj baaxul waxuñu kujj ñaari jigéen yuy sëy mais kujj ay nit yu bokk benn famille dañu wax góor ñi di wujje jigéen ñi di wujje xale ya di wujje mag ñi di wujje catastrophe parce que daf leen dul jox lu yàlla namul ci ñoom dañu wujje ba xëy dee rek ñoom ñëpp dem safara waaw moo cay mujj waaw moo tax kujj baaxul dafa rey xol te boo ca àggee dëgg dootuloo xam looy def dootuloo xam looy wax loolu moo tax mu ni ko del jàng suratu Yuusuf te di ko teewlu di ko teeylu di ko teewlu maanaam di ko teeylu ndànk-ndànk ak di ko teewlu maanaam yi nga firilu ko waaw wante mësuma gis mukk téere bu amal nit ñi njëriñ comme téere bi yàlla wàcc